mbokk yi jërë ngeen jëf seen jotaayu waxtaan yi ñu leen di digtal ci ayu bés yu nekk ci seen site bi ngeen taamu tey ñu amaat mbégte ci kàttanu borom bi ñëw ngir seq ko ak borom xam-xam bu mag bi di Cheikh Babacar borom may yi ñu ràññee ko lool ci wàllug xam-xam ak itam gindi jëmale ci askan wi sëñ bi maa ngi lay nuyu asalaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh Tidiane maa ngi laa fay bu baax di la sant di la gërëm ak ñëpp ñu ngi àndal di gërëm ci nit ñi bàyyi xel ci ay bés ku nekk ñuy déglu nag ci retard gi yoon ci na ngeen ko bëggee woon waaye dañ nekkoon ci ay xat-xat maanaam nekkoon ci biir soog di génn moo tax ñu def ko te maa ngi lay fay nuyu bu baax. sëñ bi jërëjëf namoon nañu la ngir sa xam-xam ak gindi gi ñuy gindi ci wàll xam-xam. ñu waxtaanee tey li nga xamante ne moom moo di ponk yi ñu fi indi bu ci njëkk mbokk mi sëñ bi bokk na ci li ma la bëgg a njëkk a laaj muy nit gis nañu ne dinay nekk ci barab di liggéey bu am solo wala nit sax di liggéeyu doole waaye gis nañu ne léeg-léeg li mu ci gagné économiquement du baax wala du ci am dara daal ci gàttal ni ma la ko mën a waxee ndax lu ni mel pexe am na ci. waaw Cheikh Tidiane loolu li nga wax ne dafay am. ndax su fekkoon ne liggéey rek mooy may am yenn katu saako yi banque la ñuy fayee ko ndax ñoo gën a sonn ñoo gën a métti liggéey waaye poos moo leen di fay kon loolu day tekki ni liggéey mooy tax am tekki wu dina nag ñàkk liggéey mooy tax am déedéet waaye dama bëgg a wax rek ne ndimbal am na nit dana nekk ci bërëb di liggéey yokku tëkku nit dana bokk nekk ci bërëb di liggéey la muy jëlee ci bërëb ba dajale ko tëkku nit dana nekk ci bërëb di liggéey comme ngam fay am du ko jëriñ dara ñett dana koy waral benn bi cat dana koy def ñaareel bi ñàkk wërsëg dana koy def beneen bi rab dana koy def mais foofu rarement la ca rab yi di dugg moo tax ñu yu mel noonu buñ ci jotee dañ koy xool ba xam ban la ci am na bu dee yëkkatee ko nga bëgg maanaam daal jug ci kaw ci sa liggéey moo xam métier booy def la moo xam professionnalisme la loo jàng di ko def am nañ ci benn mbir mu ñu tuddee cric nag Cheikh Tidiane xam naa ci oto yi nga ko gën a miin cric waaw ci laa ko doon gis mu nga am na nag buñ ko defee liggéeykat bi cric ko ci bërëbu liggéeykaayam incha allah la ko tëwoon di yëkkate ko dana yëkkate ko te duñ gis mukk li ko yëkkate ndax gis nga cric ni mu tuutee ak ni muy yenoo oto bu dee ci rab la it am na sarax buñ ko xoolee sarax boo xam ne moom la rab bi di wax bu ñu ko defee rek nga gis ne loolu soppeeku na su dee tur la bëgg maanaam yëkkati ko ci kaw moom dañ koy taal yow bind ko def li ñuy def yëkk ci kaw garab taal ko wala ci kaw terrasse ndax léegi étage yi ñuy sut garab yi comme suñ dëkk ñun ci Casamance garab lañu gën a miin ñu yëg ci kaw garab yi taal ko bu soobee yàlla dina yëg dina tàkk loolu moom am na am na ñoo xamante ne ñu ngi ci barab bi ci liggéeyukaay bi ñoo ëpp li ñuy liggéey nit ki mais kooku moo leen di gën a fës moo leen di gën a aussi ëpp koom-koom loolu moom nu mu demee. moo leen gën a sangu rek. moo leen gën a sangu yow man Cheikh Tidiane. sangu ba set rek. jàpp ci ba mu baax gis nga loo duggee neen nga cee génne. neen nag mooy lu dul dara. lu yàlla dimbale na nga nekk ci mbir. da nga ciy dimbale sa bopp. dimbale sa bopp bi mooy di ko accompagner ak ay ñaan am na sax ñoo xam ne Cheikh Tidiane seen mbir nit ñi seen mbir dara du ko baaxal lu sarax ñu bëri ñu ngi saraxe te xamuñu seen sarax lan la ñaare di nga génne sarax mais du la fonkal dara parce que kat bu ñu ne yoon bii boo ci jaaree dem Dakar nga jaar beneen yoon mun ngaa dem Dakar waaye da nga yéex a yegg si ku ne daa am lu mu war a saraxe ku nekk dafa am saraxam parce que ndax nit ku nekk ak àndandoo yi boppam la rab yi bokku ñoom nit ñi ku ci nekk dafa am lu mbubu yow mii tey jàng nga sant loo bëgg lekk am na lekk yoo xam ne bëggoo ko noonu la mel rek sëñ bi laaj boobu jërëjëf ci tontu li leer na nañ ñi mais bi ñu gëjee def ak yow vidéo nit ñi dañu topp di ñu interpeller nañu sëñ bi bëgg nañu mu wax ci wàllug actualité bi lu nekk jaar na fi ni ay coow en tout cas ñu dégg ko mais ñu ci bëri dañ lay xaar ngir xam-xam bu leer bi nga xamante ne ji nga ko ci joxe ñu gis en tout cas diggante opposition bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di parti pouvoir bi fi mu ne mbir mee ngi gën a métti Ousmane Sonko Macky Sall keneen ak keneen Khalifa Sall lii yëpp gis nañ ko fi sa xalaat ci actualité bi. waaw am nga loolu moom mooy yëngu-yëngu yi jamono ndax jamono mooy politique
coow li dina bëri ndax dañoo dëgmal ay élection gis naa sax ci ñenn ñi ñu ne ay député xeex nañu ci assemblée ma prêter attention nit yi assemblée dafa am député yoo xam ne ñoom ay saytaane lañu maanaam jàmm ci assemblée arrangé wu leen te Cheikh Tidiane ma joxe tey benn secret bu ndaw mooy boo fekkee ñaar nit ñuy xuloo ngay raay sa oom bi nii xuloo boobu day jëm kaw du gaaw fay day yokk saytaane waaw yéeme na di même boo fekkee ñaari ginaar yu xeex tàmbali xeex nii kenn ki di fo kenn ki di xeex nga tegi seen wet di raay sa oom nii coow li day jub dafa am nag ci député yi ñu mel noonu ci assemblée nationale nga xam ne ñoom heure bu ñuy dem foofu dañuy wis poobar dañu bëgg rek affaire yi jolli ndax occasion la ci ñoom ndax nit ñi gis leen ndax peut-être nag Cheikh Tidiane loolu ci mënta dégg nañ lay tudd ndax ñu xam la buñ la xamee ba laajee ñu jox la d'accord ndax wàllu fal nit surtout président nga xam ne mooy nomba tànk bi gën a rëy ñun ci suñ société bi est-ce que loolu mën na nekk am na qul allahumma maalikal mulk tuuti mulka man tasha yàlla sax mayoon na benn yonent bi ñu wax Souleymane mu ne ko ñaanal ñi def la nga nekk buur man am naa fi benn surtout Cheikh Tidiane bu ñu la ko defalee nga sangu ko 29 jours la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent boo ko sangoo ndomba tànk bi gën a ndaw bi ngay takk mooy nekk député mu nga nekk président mu nga nekk lépp mais dañ koy seet nag ba xam am na ñoo xam ne duñ mos a falu day dégg am na ñoo xam ne moom duñ mos a dégg mukk honorable ni président loolu dafa am bu ko defee dañ koy xool ba xam yow ci ban type de catégorie nga bokk bu dee ci ñu war a falu nga xam ne lii moo la gàllankoor ñi jox sa ligganteeg loolu nga falu duñ koy defal ñëpp waaye dañ koy def waaw président Macky Sall Ousmane Sonko fi mu ne ñoom la ñu gën a gis ci wàllu politique ci élection yu 2024 ñoom ñaar noo ko gisee est-ce que jongante yooyu dina yomb Ousmane Sonko ak président Macky Sall seenu jongante ci 2024 léegi ma wax la dara Cheikh Tidiane Ousmane Sonko ak Macky Sall duñ bokkaat élection ci Sénégal ah bon ah sëñ bi loolu loo yéeme na di ma ne bu Ousmane Sonko di candidat waaw Macky du candidat bu dee Macky candidat la Ousmane Sonko du tal candidat ndax da ngay fekk kaso lan moo waral li nu mel waaw dégg nga ko ma ne su fekkee Ousmane Sonko candidat la Macky du doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar su fekkee Macky Sall mooy candidat élection 2024 pour 3e mandat du fekk Ousmane Sonko ci biti fu mu koy fekk kaso Ousmane Sonko kon da nga bëgg a wax ne dina mos kaso bu dee ne lii ma gis soppeeku da nga ko xool waaw waaye nag am na à 77% pour mucc ci ndax Ousmane ba mu déparé ba tey mu ngi fente xam nga Ousmane fooram lan la dafay am sëriñ yu koy ñaanal te xamul leen ñuy dox diggante moom mbir yu bëri Ousmane Sonko fi mu jaar ba yegg si fii politicien bi fa jaar mucc yombul te sax xam nga ne barki démb ci coow li amoon assemblée bi muy wax Moussa Wanes na ko maa ngi dem julli ji juma jotul jël parole boobu dafa am dëgg sërëx bu femme yi Benno Bokk Yaakaar yi laloon ngir dugal ko ci moom Ousmane Sonko ci biir assemblée Ousmane jot xibaar bi balaa heure am di yegg si loolu ko mooy mu gën a dem julli ji juma jaaree na ñibbi yéen a ko dee yàlla daana xam d'accord léegi Macky Sall 2024 ñëpp a ngi kam 3e mandat dina amam du am mais nga ne Ousmane Sonko ak Macky Sall du ñu fekkante waat mukk seen ñoom ñaar moom gisuma seen bulletin dend ci ay élection Macky Sall la ngi ni Ousmane Sonko ngi ni déedéet loolu du am 2024 amul lu ko mën a dindi fànk ko ci wàll ñoom ñaar ñu jongante ci wàll wàll mara ñaan ak yooyu waaw Macky Sall nekk candidat Benno Bokk Yaakaar Ousmane Sonko nekk candidat ñoom ñaar ñu daje waaw loolu moom amul sarax amul ñaan ñàkk kaso gi dem kaso gi nga wax ne loolu mooy kaso mun na bañ dem kaso sax mun na am sax élection di ko fekk ci kaso mais dina ko teg ci condition yoo xam ne du mën a participer ci élection yi 2024 bu dee Macky Sall président bu dee Macky Sall candidat la Ousmane Sonko du nekk candidat xam nga waxoon naa ko fan yële ne am na benn leader politique boo xam ne bëgguma mu laaj candidat 2024 ndax dañoo rocc ci moom sur nguur keroog ba tey bis bu ne gaa yi nga gën a gis misaal bi kooku kilifa bu mag la takkoon na fi ndomba tànk bu mag bu ñu xam bëgg naa doon candidat 2024 waaye bu mu dem ndax moom dootul falu waaw te bis bu ne muy teg ay acte wala boog ay firnde yuy wane ne li ma waxoon noonu mu ngi feeñ d'accord duñ ko xam ne fii léegi 2024 sëñ bi beneen jotaay dinañ waxtaanee leneen waxtu wi jeex na ñu ngi lay gërëm dénkaane li lan la waaw maa ngi sant rek di gërëm ñëpp di leen wax ne
dañoo nekk ci nawet mu am ay dënn ay accident yomb ci ay tolof ñaari baat a ngi nii ku koy génn na nga ko wax yàlla dina la defal dem ci jàmm ñëw ci jàmm wala sax benn baat muy yaa badon kese waaw ak ndaw waaye ak rëy yaa badon badon xam nga Cheikh Tidiane gis nga montre lu muy rëy nii axe bi téye chaîne bi lu ndaw la noonu la li gënoon nag mooy kuy génn bind ko sa buntu nekk jéggi ko dem di nga ko jéggiwaat dugg tukki lu mu sori di nga dellu si yoon lu mu jafe-jafe di nga dellu si ci jàmm sëñ bi waxalaat ñu baat bi yaa badon boo koy bind da ngay def yaa alif baa deel nga def xaawun gi à part ku ko mënta bind mënu koo jàpp bu ñëwee ci yow nga dimbale ko waaw incha allah defal ko ab téere rek mu takku man naa ne waaw boobaa sax moom nga mën naa am bu gën a diis sax waaw ñu ngi lay gërëm jërëjëf seen kontaan naa bu baax Cheikh Tidiane jërëjëf jërëjëf mbokk yi doon toppandi waxtaan wi ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ci li nga xamante ne moom moo di wàllug pàcc wala boo ko wax ci actualité yi nga xamante ne am na ci biir réew mi ak Cheikh Babacar Casamance beneen yoon am na ay bés bi la di ñëw lay doon ci kàttanu borom bi jërë ngeen jëf ci teewlu bi